تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا. avocat la maître Aline Aba Talib Gueye defe naa ñu bari dégg nañu ko fu ma génne le système traditionnel as tout li nga xam ne ci sama jikko bopp di ko daw ak jomb ko c'est parce que sëriñ li sëñ bi di wax responsabilité la dafa war mel nekk noo xam ne dana mën tax yow mii nga jàng ci moom ba xam ne di nga xam yaay kan ba ma koy xam nekk ak moom ba léegi mooy la ma jàngal ci moom dama ne na ma baal ba nuy 13 14 15 ans billaahi wallaahi taalaahi sëñ boobu kooku ma gisoon mooy ba léegi mii ndax man du ma jaay dama ne bu ma demee ba gën ko topp c'est parce que jikko yi ma gis ci moom nga xam ne toujours damay xool ci pa jéem a parfaire ci moom mais dama am insuffisance ba tey ci suñu système bi ngay wax arab yu neex yi bu ko tekk loon duma ci xam dara français ak wolof bi mais ñii bu ñu waxee daan wax français daan wax arabe daan wax anglais mais bu ñu xoolee symbiose boobu ak insuffisance seetal wax naa lu suñ wax rek da ngay tënk tuuti li sëñ bi wax ñi def arabe booba dem nga def ne ba nga demee ci université ay fale jàngalunu la métier jàngalunu la dara lan lay jàngal rek mooy à travers la langue ak brutiture la ba xam ne bi ñëwee ñaari fi am ci nga xam ne yee saa yi ñu sol ay drap yu rafet ñoo ci xaw tane nag nekk ci rajo yi di firi di lam salat ñu bu leen ñu woo leen conférence nga xam ne di non di yi dañ ko loolu dañ ko dundee dégg nga te ñooñu ci tane mais ñi nga xam ne dañu ñëw complètement acculturé bu nu acculturé jam ci mais seen bàyyi bopp sax yi nga xam ne dañu nekkoon ci ay xaddam ak lu ñu nekk weddi leen ci seen bopp moo fi nekk nga xam ne kon tous les deux systèmes dafa échoué woon tous les deux systèmes dafa amoon ces insuffisances yéen nag vous avez la chance d'avoir cette perfection de par le comportement d'abord seet leen jigéen ñaa ngi toog fii muuru góor ñaa ngi toog fii ak des tenues correctes bu dee université nag bu ñëw di toog ku si ne sax da ngay bëgg daje sëñ bi bu baal ma ka gën a rafet pour xool commencer waxtaan foofu te dema ko fenn non mooy am nga xam ne déjà lan lay loolu ban comportement lay indi ban comportement lay jàngal bien public yëpp nga jël toj di journée sans repas lu ne nga dégg nga jàng bi faratolu la yow yaay xool yan condition ngay jàng ak lan lay jox bu la neexee nga gréw lu ne nga yàqu ko te pourtant loolu état bi la mais seetal lii c'est important ce n'est pas l'état wax nañ leen cursus yi duñ ci revenir mais ki nga xam ne tey jii 1500 et quelque xam nga lu tax école dégg nga état bi di gën indi xelama dal gis nga biddeey état bi bu mënoon tëj université yëpp ne sëñ bi ubbil yëpp ma joxe sa loxo mu def ko mais dafa def rek mënul def le privé lépp mu kii ko mais boo gisee li ñuy yónni ci école yi moo ëppati léegi partout ailleurs même fu muy yónni du hasard de ki nga xam ne def naa la jàngal boo dee jàng sax duñ la dàq ndax jàngoo ko sëñ bi di ko wax de gis nga université bi l'état li ci ëpp du ko joxe bis bu na ngeen dégg les unités privées ñu naan dañuy grève pourquoi parce que lan leen di état bi di joxe mais si sëñ bi boo waxee bu ne plus même que l'état doon dafa doon un plus yaakaarul ko ki nga xam ne li bàyyi ma daan wax ne da nga war a jàng ñu lay fay kooku doo fay ma ko foog ngeen xam lan la c'est pas parce que l'état dafa ñëw joxe fa lu ne dafa l'état joxe fa lu ne dafa ne yéen bu fekkee na mu jar na ngeen di jàng muy fay mu def ko mu leen di fay donc cette différence là aussi il faut que les gens xam dégg nga par rapport à la chance que vous avez yéen par rapport à nous mais ñun xanaa nga jiite sa waa kër rek mais faneen foo dem dañ lay jiite amul benn jumaade bu muy dugg ñu ne ma kaay jiite te yéen dama ne ak ni ngeen def da ngeen di dem jóge ca hôpital ba wala jóge ca service ba yëpp ba pare
dikk nit ñi yàkkamti dikk ne la ci jumaa ji dikkal jiite. Mais cette chance-là, non, parce que faut ngeen xam la chance que vous avez. Vous êtes la chance du Sénégal. Parce que fii dëkk diine la bu ñëpp gëm local ba xam ne donc citoyen bi nu war a former mooy citoyen boobu. Ce que vous avez, c'est une chance. Bi day nous bu nu mënoon retourner, on aurait fait la même chose. waaw patrimoine la boo xam ne yéen a ko moom. Je dis que yéenay le Sénégalais de demain. Billahi yéenay le Sénégalais de demain. Serigne bi nag man dama ni c'est le père de la révolution éducative. Moom moo innové le système, changé le système éducatif. C'est le père de la révolution éducative. Père boobu waxuma ci côté papa dégg nga moo di c'est-à-dire moo di initiateur qui initié qui soppali njàng mi ci réew mi. Serigne Mor c'est un projet en lui-même. ànd ak naa moom mënoo ñu dem Italie yàlla xam fu ma ànd ak moom dama naan damay gëstu le leadership de Sëñ Mamor ndax bala ngay nekk kilifa di njiit da nga war am xam-xam bu yaatu xam lu bari dem fu nekk def naa ni ñi fii am xam-xam bi mu amee am rang de docteur di kilifa di jiite place jàngukaay di jiite ñu jàngale amee ay universitaire di def ci xam-xam ci ñoom fi mu dem ci àddina ñooñu demu ne ko ci àddina li mu tukki ci àddina xam ko ci àddina ñooñu xamuñu ko ci àddina donc expérience bi mu am moom ci àddina dama ne amul keneen ku ko am ci àddina ci tukki xam réewu àddina nu ñuy doxee li mu xam ci problème de jeunesse aussi amul ku ko am na ko fi mas nekk président ma dégg benn bis mu naan mu dem Montréal ni c'est la première fois que je viens au Canada loolu moom dal ko il a une expérience du monde c'est un homme du monde qui porte un projet mondial. Sëñ Mamor en lui-même c'est un projet mon projet la donc université bii mu taxawal ku fi ñëw da ngay jariñu ba tonowu dama bëgg au départ sëriñ bi fii sëñ bi du sëriñ bi ici c'est le père de la révolution professionnelle éducative moom moo soppali njàng mi premier mbir man professeur mathématique laa ak physique li sëñ Mor jëkk def mu jaaxal ma c'est extraordinaire mooy fekk ñoo xam ni c'est des littéraires arabisants et cetera jàngatu français ñooy ay littéraires lañu c'est pas des scientifiques le système condamné leen nit ñi ñoom mën nu jàng science mën nu jàng technologie mën nu jàng métier moom mu jël leen moom et puis ñan la ci ñooy catégorie boobu ñi si gën sonn ñu nu gën xeeb ñi jàngaru arabe yi mu ne dama leen jàngal métier jox leen science et technologie mais c'est extraordinaire. Et quand je suis allé à Touba la dernière fois pour assister, n'est-ce pas, à la sortie de la première promotion, j'étais ébahi. 127, n'est-ce pas, licenciés dans des filières professionnelles qui étaient absentes dans l'assiette des filières au Sénégal. C'est-à-dire métier yi ngeen am métier am fa licence ci université Cheikh Ahmadou Bamba bi métier amul woon ci filière yi au Sénégal panoplie filière yi amu ci woon mais c'est une n'est-ce pas une innovation n'est-ce pas une révolution extraordinaire kenn mënul gis loolu mais l'autre réussite de Serigne Mamor
c'est le binôme qu'il a créé binôme entre diine ak savoir-faire def un couple xale yi couple daa nga couple li wax mathématique moderne le couple moom moo di binôme bi ñaar yi mu boole mooy diine ak xam-xam nga xam ne avant toi bi du leen séparé woon moo tax ñu fi daan jàng di boo leen joxee kees yu lekk këpp ka kulu maa fi ardi halal tayyiban xamuñu ko woon waaw lekk loo moom lew xamuñu ko woon parce que biñ leen jàngal kenn yaru leen ñaari ween yu ñu namp bokkuñu ñoom namp ñaari ween benn ween rek doon am adduna rek beneen ween bi xam ne moo di diine moo di ili éthique moo di équilibre jàmm équilibre donc dama ni sëñ Mamour réew mi daf ko amul njukkal boo xam ne doy na waar ensuite mais les filières qu'il a choisi la formation professionnelle moi j'ai une école de formation professionnelle je sais ce que c'est une école de formation ça coûte des milliards ce que l'État donne li état bi leen jox ngeen ko ñu ko dina ko jox fii yéen élèves yi envoyé et puis toog ba mu neex nag ba toog ba lekk ba suur ba soogay c'est loolu dama ni contribution la bu kenn ñëw fi yaakaar ni état bi fay déedéet état bi saraxam lañ dugal ci biir liggéey bi rek liggéey sëñ moom 10% la joxe sëñ bi jël 90% monte si nga ndax di ko liggéey yàlla mais li ñun ma suñu am nii professeur le président de l'université ñëw nekk noonu université ba jóge fa sama recteur dama kaa seen rek ñu ni mooy recteur bi or recteur bi tey jii boobu moo waxantoon fii xamu leen ko sëñ Mor amul ku nekk ci réew mi koo xam amul ku nekk ci àdduna gis ngeen bëgg mu génn moo n'est-ce pas le père de l'église au Vatican mais kooku ngeen toogal fii tey mais xale li nga am dafa doy waar c'est une chance avoir un homme aussi important pouvoir s'asseoir avec lui partager avec lui dans une cérémonie n'est-ce pas d'intégration universelle mais ça c'est exemple c'est rare am ngeen loo xam ne doy waar la yàlla dafa donc nasrun min Allah bi ñu doon wax yéen egsi na si yéen yéen ndimbal suñu borom egsi na si yéen moo di sëñ Mor mi xam-xam ku amul dal doo ko am mani les élèves les étudiants ne doivent pas être respectueux à l'égard de leur professeur ils doivent être obséquieux je dis obséquieux c'est-à-dire jàngalekat bi dafa mel na mbott mi ak ay doomam bu leen lu ma leen di nampal du ween mën a jox ñu leen di xool ñu mën di suuf boo amee yar am teggin xam lan moo di jàng ak jàngale xam na xool ngeen kunkaatimat di sëñ Tuubaa wax boo ko doxalee bari xam-xam ndax xam-xam leer la sëñ Tuubaa dafa xam-xam leer la ci ndax lu set nga koy def ndax lu set nag la koy set d'abord lu jiitu moo di fonk sa kilifa xam kan moo sa kilifa te ñëw bi man de ñëw bi ma toog sëñ Mor bi comme ma koon nga ñàkk gis te moo di sama sëriñ moo sama kilifa moo sama lépp moi sa dem dafa ñëw sama kër ña fa nekkoon ñëpp ay kilifa suñu war fekk nag ay directrice de banque ay notaire ay kilifa yu mag ni ko yow sa fans club bi mbokk sëñ bi ndax fonk liggéeyam. maa ngi lay nuyu yow mi ma dalal ci université bi di wax xale yi jigéen ñi nga xam nag man nag jigéen ñi laay gën a waxal parce que loolu moo waral sax ma jël kàddu gi. parce que jigéen mooy yaay. jigéen mooy société. jigéen su baaxee rek lépp bu baax. loolu moo tax ma jël kàddu gi. parce que vraiment fii situation bi ni mu ne demee nii sax sama kàddu waru woon sax jóg mais il faut ma sànni ci kàddu pour dalal seen xel wan ni leen ni kat am na jigéen bu taxaw seen kanam. te xam naa du ñàkk jigéen ñi fii gën a gis ci biir université bi ndax fas yéene naa sumbandoo ak yéen. sëñ Mamour nag soo gisee ma ñëw taxaw fii ci université bi université yi bare nañu mais dama koy suivre yàgg na. lu yàgg sax ma koy topp muy ñi ngeen fi gis ñëpp muy Maître Abdou Talib Guèye di tax mu nekk sama xarit aussi ak sëriñ bi si seen liggéey la seen doxalin ak seen taxawaay ci société bi te defe naa ni doomu aadama loolu lañ koy doyee. sëñ Mamour mii nag li tax mu toog fi tey jii yàlla suñu borom bi sax dafa wax ni fa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin wax ni
ta'rifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni bala ngeen may jaamu na ngeen ma xam bu ngeen ma xamulee nan ngeen may jaamu sëñ Mamour aussi li mu ko indi fii lu xaw méngoog loolu la université bu toll nag université bi ñu tuddee ko Cheikh Ahmadou Bamba ñu orienté leen fi war ngeen bala ngeen fi dugg mu déplacé wu ñëw dalal leen nii lu am solo la li tax mu am solo mooy tur bi ñu tuddee kër bi benn deuxièmement li tax mu am solo mooy nekk waaye bi ngeen fi war a nekk parce que yemul ak université yi tur bi xëy na université ngeen di dégg mais am na taxawaay bu ngeen war a taxawee fii ba ñu bu ngeen fi génnee ëllëg nekk ay royukaay nekk ñoo xamante ni dafa am ñeneen ñoo xamante ni dañuy roy si yéen ne ah ñun kat suñu sañoon tey ñu orienté bi université Cheikh Ahmadou Bamba bi loolu moo waral moom mu déplacé wu bàyyi soxlaam yëpp ak calendrier chargé bu mu am ñëw toog fii pour wax ak yéen jàkkaarloo man aussi boo gisee ma jël parole loolu moo tax man mi di wax yéen jigéen la je suis sous-préfet mais jàng naa wàcc naa alxuraan ñaari yoon wàcc naa en 76 wàccaat en 86 kon xam ngeen ni jigéen am na mun na boole jàng mun na boole aussi ak diine li sëñ bi wax léegi nii parce que boo boolee nàmpandoo ñaari weer comme ni ko sëñ Ahmed waxee am na lu bari daf lay jomb te am na diine bu nekkee sa dënn lu bari danga koy jomba def te ñun ay jigéen lañu ñun ñooy yaay dañu am na ñu war a taxawee ci société bi université bii nag bu leen fi dalalee am na comportement yu tax ngeen war ko am ci sur si fii ñu nekk nii dafa war comportement yu ngeen war a wane muuraay dëgg la mais jamono bi dafa am lu ñu fi remarqué man gis naa ñoo xamante ni dañuy muur mais muuraay boobu voie kii la rek camouflage mode la ñu koy def mais dañ ko war a dëggal dañ ko war a dëggal war ko jëfee war ko doxee ay jigéen ngeen loolu moo tax ma jël kàddu suma kàddu warul sax sori lu bari parce que bëgguma ci xuus ndax ñii li ñu wax mënuma ci dellu si waat kon maa ngi leen di dalal ci jàmm ci université bi te li nga xamante ni moom la leen sëñ bi wax discours ñi ñëpp dégg nañ ko sëñ Ahmed dolli na ci maître dolli na ci ak ñeneen ñi fi wax ñëpp ngeen jëfe ka ngeen jëfe ka ñëw leen fi pour toj ñëw leen fi pour sànni ñëw leen fi pour grève ñëw leen fi pour xeex man mi di wax ak yéen jàng naa jaar naa école normale des jeunes filles Aminata Fall sa révolutionnaire dafa daan xëcc sax ne yow grève woon dugal ci biir lii sa Aminata Fall nekk naa fa mosuma grève mosuma bokk si ñuy grève wala ñuy toj wala ñuy yàq li ngay yàq di ko toj sa alalu réew la li ngay nga xamante ni yaa ngi koy def ci sa ñu ngi koy waxee sax si li nga xamante ni ñun lañ koy daggaat di ko defaat ci biir ci si biir loolu nga yàqoon tey jii nii parce que ku si nekk sa kër yaa ngi fay impôt yooyu tey jii nii loolu yàq ci lañ koy jënd kat ci defaraat te day gën a métti si sa waajur gën a métti si ñi nga xamante ni tey jii nii ñoom nekk di liggéey tey am ngeen chance gis ñaari jigéen a ngi nii di seen exemple mu nekk faf ñaari Ndeela Taal ak Ndeela Faye xanaa nag macha allah yéen rek yéen lii rek doy na leen exemple ngeen war a gën a góorgóorlu gën a woddu gën a fas jom bu leen góor ñi comme ni koy wax yóbbu dara sëñ Maam moo dégg naa ci discours am léegi mu ni jigéen ñi ñoo gën a am diplôme effectivement man su ma la waxee su dee ma leen waxee sama jaar-jaar fàñ nañ siga bi nga xam ne moo nelaw barki démb di taxoon mu jël ma yóbbu ma këram j'étais la meilleure élève de l'école Léona fii muy ñëw doom yi dañ nekkoon ci condition yu baax mais nanguwuñu woon jàng parce que dañ ne wax ne xëy na suñu yaay jàng na suñu papa jàng man sama yaay jàng woon sama papa jàng woon lampe tempête laa doon jànge et j'étais la première de l'école je ne disais même pas la première de ma classe mais de toute l'école mu yéem ka nag mu jël ma yóbbu ma këram bi xam nga loolu lu ko waral diine bi jëkkoon sama biir alxuraan ji jëkkoon si sama yaram moo taxoon man daan exceller fu ma jaar macha allah donc loolu nag la ñu bëgg gis ci yéen ñi tey ji kon nag ñu ngi ñaan dalal leen jàmm yal na yàlla def vraiment ngeen génn fi ak ni ñu ko bëggee macha allah. xam naa nag wax ji du si bëri mais man fii lecture bi ma si am mooy man déjà sentir naa ni man sax ñun dañu raté suñu vocation ñun dañu raté. parce que système bii ñun amuñu sens fekke ko tey jii suñ ko fekkee woon defe naa système bii la ñuy jàngee mais ñi ngi ñaan suñu borom may njaboot boo xam ne système bii la ñuy jàng parce que nasaraan dafa wax ni science sans conscience nekk ruine de l'âme maanaam xam-xam bu ànd benn conscience te la conscience pour man conscience science mooy diine mooy li nga xam ne moo lay may éthique ak déontologie bi nga xam ne moo lay permettre nga xam lii war nga ko def wala lii waroo ko def
soo gisee actuellement guerre yi am bombe yi di am nit ñi defar ay bombe pour lor doomu aadama pour man am nañ science mais amuñu conscience mais processus bi defe naa ku ko topp di nga am science bu ànd ak conscience ba nga xam ne ëllëg àdduna bi dina développé te du indi benn gaañu-gaañu parce que dina développé ci nit ñi daañu soppante daañu joxante cër te daañu xam ne aussi fa yàgg leen jóge te foofu la ñuy dellu aussi leneen loo xam ne aussi bëggoon naa ko si teg mooy di ma toog fii yëpp dama ne sëñ bi xam naa daal man maay bëgg man lay waxal ndax dama cee jëlee loo xam ne tey su ma demee danaa laxasaayu waat mais aussi li ñu war a xam mooy lii nii man jàngat bi ma ci am mooy dañu seet nasaraan su lay coloniser sa culture lay coloniser sa morale lay coloniser mais wax dëgg fa yaa révolution bii ñu jël parce que Sëñ Touba ci Matlabul Fawzayni ñaan na ko ci Touba nekk temple du savoir mais comme ça moom dafa jubóog boromam ba nga xam ne su ko ñaanee du yem ci Touba rek mais actuellement complexe bi université bi complexe universitaire la boo xam ne foo dem rek am nañ fa branche bu fa nekk te aussi soo seetee lii benn processus de décolonisation la man loolu laa ci jàngat man parce que colonisation mooy jël nañ sa éthique ñun ñii ñëpp ñun pour fruit boobu la moo tax ñu tardé ñun fruit bi colonisation la moo tax société nii ma accoutré sax xam ne fruit bi colonisation la ñu mais tey lii ma gis waxuma dara mais calme bi fi nekk seetlu naa ne ñëpp ngi déglu ci yiw gi kenn waxul instant yi da ngay dem yenn réunion yi suñu ñi di wax ñii ñi ngi wax ñii ñi ngi lii mais tey yooyu yëpp jàngat naa ko fi kon instant yi ñu ngi nekk si benn dynamique de décolonisation boo xam ne c'est la vraie décolonisation comme ni ko Sëñ Touba waxee woon décolonisation boo xam ne dina jëlaat suñu bopp yéen les fruits de la plante mère su may jël dans le domaine de l'environnement ñun dañoo gré ñun ay greffé lañ mais yéen nag yéen le fruit de la plante mère ah ouais franchement wax ji lu si sori yàlla ci bu baax et puis ñu ngi lay réitérer suñu engagement lii moom liggéey bi moom ñun ñëpp ko bokk parce que ñun ñëpp dañ fay nekk rek liggéey Sëñ Touba ñun ñëpp alal Cheikhul Khadim lañ ñun dañoo ñëw rek lii nii xeeb nañ ko lool ñaanal ñu gën a mën a góorgóorlu rek gën mën ko liggéey pour ma defal leen bref historique sama cursus mooy man ba ma defee terminale bon en 2005 au Mabac j'ai fait Djibélor école des agents techniques je l'ai réussi ma jàng fa def fa ñetti at génn mais suñu dorom doyoon na ba ñuy def recrutement comme dañuy wax nit da nga war a am pas-pas j'étais major au niveau national avec une moyenne de 17,85 mais ba ñuy recruter ma liggéeyaat quelques années xool ni man de toog fii daal moom mbir mi nit da nga war a chaque fois ngay ceytu xam-xam si laa def ma ni mais comme def naa bac awuma ko woon ak effort ba ma ci doxoon xaaral ma def candidat libre bac ma daal def candidat libre bac scientifique ma daal di koy am mais ba ma amee bac ba tey doyalu ma ni dañuy wax cadre de Bambey foog nga am bac dugg fa awuma woon 30 ans ma daal def bac te boobu dañ ni en tant que professionnel pour nga dugg fa foog nga jaar par voie professionnelle mais en ce temps là y avait pas les concours professionnels dama def concours direct bi je l'ai réussi pour moo nit da ngay gëm sa bopp ba ma demee dañu bañ mais ma góorgóorlu rek de tawasu rek si darajay Cheikhul Khadim yi sama yaakaar rek ëllëg suñ borom dogal ma jàngi année boobu man rek maa jàngi cycle ingénieur je l'ai fait par la voie de concours ma daal def 3 ans génn ñu affecté ma fii te ba tey bàyyi ma maa ngi université di jàngat sang bi ñaanal ma maa ngi def sama maîtrise en développement territorial ñaanal ma aussi ndax Touba ci kanam dama fa war a am lu ma fa war a joué moo tax ma dem jàngiwaat ngeen ñaanal ma ci rek nag jërëjëf yéen ñii il faut ngeen xam ne sëriñ bi wutu ci àddina wutu ci tur yàlla kese la si wut kooku mën naa ko seet ba nga xam ne bii yéen da ngeen war a nekk ay modèle nekk ay ambassadeur bu leen ko trahir mukk ndax bëgg na ëllëg ak si biir bu ngeen génnee ñu ne kii de ci université Cheikh Ahmadou Bamba la génn kooku mooy message bi nga xam ne bii war ngeen ko ci retenir muy góor di jigéen fii nag léegi wax nañ fi ay affaire grève ñun de ñetti at a ngi nii ñu nekk fii te man jàngalee naa 37 ans jàngalee naa ko te li ma gis fii ci ñetti at yi musul am ñi ngeen fi fekk étudiants yi ngeen fi fekk bépp xalaat bu ñu am bu leen métti bu leen neex dañ koy waxtaanee ci seen biir buñ paree ñëw waxtaanee ko ñun ak professeur buñ paree ñu ànd ak ñoom dem waxtaanee ko ak administration bi sëñ bi ñun loolu lañ fi nekk waxoon nañ ko ñoom jigal ak ñoom Talla Cissé bi ñu ne leen bés bu sëriñ bi ñëw fii ci université bi duñ sëgg mukk ndax dañ bokk bàyyi di bokk xalaat loolu lañ fi nekkee sëriñ bi. tubaab ne dafa am lu mu wax nee na le docteur quand il tue une personne
mais l'éducateur quand il tue toute une génération ba tax na élèves yi fi nekk sasu nañu waaye professeurs yi fi nekk itam sasu nañu am nañ ci yaakaar nag ni incha allah dana nekk victoire boo xam ni dana nekk victoire Serigne Mame Mor loo xam ne dana nekk jëriñu àddina yépp ñoo ngi ñaan ci yàlla nag jataay bi yal na nekk jataay bu nekk jataayu réussite jataay boo xam ku ci nekk daa yëg yokkute ci sa bopp barke borom Tuubaa.